dale nag jàmm manifestation bu méttee moo am tey jii ci fële ca wetu fële ca Sabadola nekk manifestation boo xam te ne bu doy dee war a ndaxte lu ma ñaar ci ay nit ñoo xam te ni dina mat leen ci ni dañoo ñàkk seen bakkan ci li nga xam te ne moo di ci manifestation bu te it la leen dal moo di lan ca njort moo di bal réel yoo xam te ne daal dinay dal ci seen kaw. loolee nag nekkat beneen mbir gannaaw ba nga xamante ni ñoom ñooñee doon nan bañ li nga xamante ni moo di li préfet bi daal di bëgg foofee ngir wàllum jëmale ci paccoo gaag ya ci aju ci ni séddale gi ñi koy def moo xam chef de village wala ñii di préfet yeeg ya ci aju. loolee daal moo indi coow la ba jamono ji situation ba daal na woon yi doy waar loolu ba ay ñu bëree bëri dal na ci amee ay gaañu gaañu yu méttee métti yoo nga xam te ni ñii di way popula société civile ñoom ña ngay woote wàllu ci ni kat ñi nga xam te ñoo ci ñàkk seen bakkan faaw ñu defal leen autopsie ngir résultat yi fésal ndax ñoom lan moo leen daal di rey ndax bal la wala ndax du bal.